papam moom moo digal ñu taxawal CREI bi kon tey su lii amee nañu ko gërëmee bu baax a baax maa ngi gërëm di sant sama jigéen madame le ministre présidente du conseil départemental de Tivaouane Seynabou Touré ndax kat seen teewaay fii seen formation bii ak résultat yi ci nekk xam leen ni moom moo ko dox moom moo ko defar ci lépp ñun dañu ñëw def li ñu président Macky Sall sant moo di jumtuwaay yi mu ñu jox ñu teg ko ci loxoom bon moom moo dox yépp su ngërëm amee gërëm leen ko gërëm Serigne Moustapha Sy Al Amine Seynabou maa ngi lay gërëm di la sant te di ñaan yàlla dëgër yàlla may la ndam ci li nga yëkkati te yàlla may la lu ëpp sa njort mu jig la jig Tiwaawoon jig dëkk bi yépp ndax kat ku ni journée de la femme nga ni kat doo folklore yow da ngay jàngale ñu ngi wax ni sax chinois yi dañu ni bul jox nit ay alal jàngal ko ni ñuy nappee ndax loolu moo sax li nga def nag loolu la ndax ku fi jàng am métier defe naa ni su amee tuuti lu mu ci def dana am xëy bon defal nga ñi fi nekk loo xam ni jafe na def lu ko gën bon jërëjëf Seynabou ni ko tamit seen représentante bi waxee ku nekk ci yéen su delloo na seddoo ak ñi mu fa bàyyi xam-xam bi mu fi jëlee ak xereñ bi mu fi jëlee ndax looloo tax muy law bon yéen ñi di jàng tamit maa ngi leen di gërëm di leen sant ndax kat jàngalekat su amee ndam na fekk taalibe yi nangu nañu jàng te nangu ngeen jàng bon yéen it jërë ngeen jëf maa ngi tamit gërëm ñi fi ñëw di jàppale madame la présidente muy financier yi muy yeneen kuréel yi maa ngi leen di gërëm ndax loolu mooy tax formation bi am njëriñ maa ngi gërëm formateur yi muy gestionnaire CREI bi assistante CREI bi ak formateur yi nekk ci CREI bi ak madame Seck mi jóge feneen ñëw jàppale leen ndax kat yéenay sëriñu mbir mi su jigéen ñi xereñee yéen a tax maa ngi ci boole nag di gërëm Toumani Doumbouya maa ngi wax sànq Serigne Moustapha Sy Al Amine Toumani mu ngi Sédhiou dafa am foofu gàmm looloo tënk tànk yi ba teewul fii Serigne Moustapha Sy Al Amine, vous êtes un visionnaire. Vous avez dit tout à l'heure quelque chose qui est très important. Vous avez dit que le Sénégal ne puise pas sur toutes les potentialités qu'offre l'informatique. Vous avez tout à fait raison. Et c'est ce que le président Macky Sall a compris en créant à Diamniadio la cité du savoir. Et dans cette cité du savoir, le président Macky Sall a acheté un super calculateur. C'est le calculateur le plus rapide, le plus puissant en Afrique, sauf l'Afrique du Sud. Et autour de ce super calculateur, il va y avoir des formations qu'on dit les formations du 21e siècle, qui sont les formations associées à ce qu'aujourd'hui l'informatique offre de plus moderne et aussi, je dirais, de plus utile à la société. C'est l'intelligence artificielle, c'est la robotique, c'est le big data, c'est la cybersécurité, c'est la génétique moléculaire, la simulation numérique et le calcul scientifique. Et à côté de cette cité du savoir, le ministère des Télécommunications est en train de travailler sur le parc technologique de Diamniadio, qui a reçu un financement de plus de 100 millions de dollars pour le développement
de la technologie de l'information et de la communication gis nga loolu sa gis-gis sore na loolu moo tax ñu war a ñaax xale yi ñu jàng ndax jamono bi ñu nekk adduna si ñu nekk adduna xam-xam la jàng sa diine nga xam sa diine dana tax nga xam nooy nekkee ak nit ñi ak nooy juboo ak borom bi nga jàng xam-xam am xam-xam dana tax nga nekk ci adduna si te kenn du la yàpp te suñuy diirante mbàgg ah su moytuwul yow ñu bàyyi la fële ndax ku diirante yow mbàgg su moytuwul sa mbàgg am problème bon loolu mooy xam-xam moo tax ñu war a ñaax xale yi ci njàng man waxtu bu ñu perte ci jàng damay wax sama xel de suñu noon yi am nañu ndam ndax waxtu boobu ñàkk nañu ko ci gëstu wut xam-xam ngir jëriñ suñu réew bon li nga fi taxawal lu am solo la mbiru Thiès bi ci suba nii madame la présidente Bambey laa nekkoon dama doon samp directeur CROUS bu Bambey muy Cheikh Abdou te président Macky Sall nommé ko mois de novembre samp naa président CROUS bu Ziguinchor fukki fan ak ñett ci weeru avril danaa samp directeur CROUS bu Thiès ndax bu ci nekk dañu koy samp fekk li war yépp am na ndax soo sampee loo xam ni taxawagul su mooy tuwul mu yées li fa nekkoon dañu bëgg jëm kanam moo tax lu ñuy samp dañu koy seetlu ba mu mat su matee ñu doog a ko samp moo tax samp nañu Ziguinchor ci at mële samp tey Bambey déggoo naa ak recteur bi ak directeur CROUS bi que le 13 avril on viendra installer le directeur du CROUS de Thiès. Mais le CROUS de Thiès va commencer à fonctionner avant cela. Il n'avait pas encore reçu son budget. Mais depuis 2 jours, il a reçu 127 millions pour lui permettre de démarrer. tey nag président Macky Sall moo leen yokk parce que bu mu ñëwee ci nguur gi fukki CREI ak ñett ñoo amoon ci réew mi tey ñaar fukki CREI ak ñett moo am te at mi su ci yàlla andee bala muy jeex danañu ci yokk yeneen juróom-ñetti CREI muy fanweer ak benn CREI CREI yi pour seen njëriñ la CREI yi pour wesaare xam-xam bi mu bañati nekk rek mbiru borom xam-xam yi mais ku nekk ci yéen mun ci jëriñu di ci jëfandikoo mun ci saa yenn saa yi di dund am naa sama benn doomu nijaay bu jigéen dañu def CREI fële ci Jugóob ci kanamu université Gaston Berger mu bokk ci formateur yi ñu formé ko